seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki al ibadatu wal xidma mu ngi nuyuwaat ñëpp di leen siyaar baax a baax di wax ne déglu nañ vidéo bee ci kaw xaw na ñàkk jot fan yi ñaare nag gis naa vocal yu bari wàcc ak ci waaye ma déggee ak thème buñ dugal damay bëgg àddu bala maa déglu ñeneen ña ndax boo dégloo ñeneen ñi rek ñaare mën na laa yóbbu ca seeni xalaat ñoom moo tax man damay bëgg wax toujours sama xalaat ci mbokk mi lim wax mbokk audio bi nga xam moo topp ci vidéo bi suñ ngeen moom waaw am na fu ma ànd ak moom de waaye ak a bari lu ma àndut ak moom fi ma ànd ak moom de mooy région bu nekk gox bu nekk daara ju nekk ñëpp jël conseil ministre bi maanaam bàyyi ci xel sottente ci xalaat loolu moom ànd naa ci ndax gouvernement bi lu mu bëgg moderniser lu mu bëgg defar lu mu bëgg dimbale mënu ko moom dong faaw sëñ daara yi ak kilifa yi waa daara ahlu daara ànd ceeg ñoom jàppale leen ci ndax am na loo xam ne xam nañ ko waaye am na loo xam ne xamuñu ko ca loo xam-xam sàmba it sàmba gën laa xam boppam kon loolu moom waxtaan wi ànd naa ci consulté wu ñoom ci seen biir itam ba nga xam ne bis bu ñu demoon ba ne dañuy def am ndaje xam nga daara yi na ci alxuraan yi na ci dëkk bi yëpp mënuñoo dajeeg ministre bi mënuñoo dajeeg président de la république kon région bu ne gox bu ne daara ju nekk bu ñu dajee ñoom kenn ku nekk am loo ballal ñu def seen assemblée générale daje yooye ñu ballal yëpp ñu tënk ko ci ay kayit bu boobaa bis bu leen président soxla woon wala premier ministre soxla leen wala ministre bi soxla leen bu boobaa ku ñuy yabal rek dana leen mën a teewal ca bu demee ña demut itam danañ xam lam fa yóbbu ak lam fay wax lu am solo waaye dafa am loo xam ne it nag dafa war a waa daara yi dañ cee war a bàyyi xel ndax ku ne xam na ne daara yi am nañ jafe-jafe de parce que am na mbokk mu ko wax ci jamono yi ñu fi doon waxtaane daara ci ginnaaw daara joo xam ne mi ngi ci sa koñ bi nekk ci dëkk bi yor xale yi du jeex ca mosoo faa gis xale buy beqi waxuma xale buy mokkal alquran loolu ku ne xam ne du daara ca ñi ngi tardeel xale yi ca loolu sëñ bi dafa war a jeex dafa war a dañ beneen bi ci des xale yi dem ba am 18 ans dooro mokkal alquran loolu it ku ne xam ne ab jafe-jafe am na ca ndax xale bi bu demee ba 18 ans mu door a mokkal alxuraan bëgg a jàng xam-xam bëgg a dem jàngi àdduna loolu sëñ bi metti na lool bu dee xale yi nga xam ne ñooy taxawaalu kan moo mus a dem ci jumaay Tuubaa ji xale su tuuti jàpp ci sa mbum mi wala dàll yoo teg ñu jël ko xawma dañ koy jaay xawma dañ koy def maanaam foo jëm xale topp la di wej di wax joo xam ne doo xam li muy wax sax doo xam lu mu doon man sama kër heure bu nekk la xale di ñu wax laar bi daaraan mais ma boo ñëwee heure laar bi daaraan damay wax ne sarax leen ko waaye bu am na heure boo xam ne boo ko ñëwee toog ba 10 heures 11 heures nga ñëw ne laar bi daaraan jógal foofu laa lay wax bu ko kenn sarax jógal foofu heure bi heure jàng la heure bi du heure laar bi daaraan am na kon bu fekkee dafa am ñoo xam dañ leen di utiliser ak di leen yenn looy ndox ak di leen yenn looy bagage ak di leen laaju xaalis muy ñuy jóge ci àll beeg fu ñuy jóge ak jafe-jafe yi dongo yi ni ñuy taxawaale ba mujj wayu yi di leen jël di leen dugal ci gens beeg di leen dugal ci yeneen sëñ bi yooyu mën naa ñàkk buñ ci bëggee indi solution ñun ñii solution boobu daf ñoo war a neex ndimbal la ci ñun ca gouvernement bi ñu ñëwee li am na lu bari gouvernement yi fi jaaroon ñi ngi ko doon sàkku ci ñoom dañ ko gàntaloon waaye ñii biñ ñëwee maa waxal ko seen bopp ne ñoom ay doomi daara lañ kon daara ji dañ ko bëgg a dugal ci njàng mi dañ ko bëgg a dugal ci bitse bi dañ ko bëgg a dugal ci nangam ak nangam ñu nit buñ opposé woo loolu du sotti nag
yaakaar naa ne boo bëggee defarub dëkk nag wala nga bëgg a yàqali yoon wala nga bëgg a defar dara ab góom sax boo ko bëggee faj faaw nga xolli ko wala nga boo ci defee alcool di nga fajit faaw metti pikir ni sax boo ko bëggee def faaw nga jam ko pusa sëñ bi am na yoo xam ne nag am na yoo xam ne nañ jiital rafet njort daf ci am solo lool baax ci buñ ci mën a bàyyi xel daal mën na wax dëgg yàlla nag ndax kilifa yaa ngi fi buñ bëggee def naka soo xam ne du noonu bëgg a xaababal bu boobaa des na artu waaye nit ki yëkkati bëgg a bala nga fel gimiñu sàmm daal da ngay nekk ba xam lam walis ba noppi waaye nit ki yëkkati ay kii rek xamagoo fu wax jëm rek nga jóg jël positif xalaate noo xam ne dafa positif loolu it mën naa ñàkk daal man yaakaar naa ne nañu yàlla dimbali xam naa daal daara yi moom war nañoo gën a waxtaanaat fexe ba ñëpp tënku ci raabita bi ba nag tam ñu fexe ba àndandoo benn waaye kii jaar fee moom da leen di may doole teyit maanaam man li ma ci seetlu mooy ak nelaw daal maanaam ñoom li ñuy nelaw daa bari daal dañoo war a gën a yeewu daal maanaam liñ war a def lu ci bari ci seeni activité ñu fexe bay amal ay activité di amal ay ensemble di waxtaan di dindente kumpa di jàppalante ci seen biir bu ko defee maanaam lépp day kii waaye dañoo organisation bi daal moom moo des tuuti moom waaw des na loolu moom des na liggéey moom waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu al ibadatu wal xidma ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare sëñ Xabaan ak ñi mu bokkal kër gi ñëpp di rafetlu sëñ bi génn léegi kàddu gi rafet na waaw man de loolu laa yaakaar ne mooy xalaat bi gën a rafet mbooloo daal bu fekkente ne dañoo ànd di am lu ñuy xeex am lu ñuy wut buñ bëggee jot ca loola dañuy nekk wenn say di tegandoo di yëkkateendoo aw say moom bu ñu ko boolee mu diw say buñ ko joxoon ngir nga jéem koo damm loola du sotti waaye buñ ko tasee matt gu ne ñu jox ko kenn damm gi day yomb kon nag il faut ñu jéem a wóolonte man li ma gis man mooy dafay mel ne wóolonte amut ci seen biir wóolonte nag lu mu amul lu ne daanaka loola pour mu taxaw du yomb état mënta bool wax ak mbooloo mu ne ànd sàmm nangama nga fee ànd naa dekkal nangama nga fee ànd defal nangama te lépp de benn structure bi loola état mënta toog ak ñëpp kon la gën a am solo mooy tënku ci benn rabita ngeen am fa ay membre ña ngeen jiital ngeen wóolu leen te yàlla tax bu ko defee bu boobaa loola bu ngeen ko déposé ci ministère bi lépp lu ñu war a taxawal danañ leen woo diglu ci seen xalaat nag lum bari mbooloo mu fa mu ëppee rek loola te loola la ñuy ànd waaw loola mooy dox ci àdduna waaw kurum li ñuy wax kurum mbir mu ne bu fekkee ne da ngaa boo fukki nit di leen ci laaj xalaat fukki yëpp mënuñoo bokk ne waaw il faut juróom ñi ne waaw ñett ñi ne déet ñaar ñi noppi bu boobaa juróom ñi ne waaw mooy majorité loolu bu dee ensemble loolu kenn ku nekk xam na ko waaye nag kenn ku nekk bu fekkee ne dafa bëgg a défendre idée boppam loolu moom vraiment nekkul loo xam ne lu gën la te itam fi mu ne nii nga xam ne noonu la ñu bëgg a jógtee yaakaar naa loolu du aw yoon waaw dañoo bëgg a jabuli si nit ñi wala ñu gëmloo leen loo xam ne maanaam bukkut ak li am état bi amul fenn fu mu wax ne dama bëgg maanaam jalwaan ci boppam ma jële ko ci réew mi loola buñ ko waxee ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi di taxawaalu ñooñu ñoo tax ñuy wax te loolu ko waxal yàlla gis nga ne boo demee ci Ndakaaru Tuubaa gi dong boo fi demee jumaa ji
boo demee Ocass boo jëlee aru Dakar yi fajar ba bëccëg donga yi taxawaat rek la ñuy liggéey ñooñu xam nga ne kenn jànguloolu leen bu fekkee ne loola moo tax ñu naan daara moom kon daara baaxul waaw daara bañ koy wax démb ak bërki démb di yalwaan booba tumuranke moo amoon dara amut te la fay dajale ci ay nit mënuñu leen a dundal ñuy def boo xamee ne jàng nañ ba noppi ñu xëy yalwaane bu ñu yalwaane dellu si continuer jàng dallu bu bëccëgee ñu dem yalwaane pour am luñ mus léegi jamono dem na ba lu bari loolu weesu nañ ko waaw damaa defe ne kenn ku ci nekk bu yoree daara joo xam ne saa yoo xëyee yalwaan loo ji say dongo ndax manque de moyen ñu dem ba moyen yooyee ñu fajal la ko ba nga xam ne maanaam say dongo du génn du ñu def dara lu dul jàng damaa defe ne loola koy xanaa moom moo gën lu ne kon nag mbir mu ne da nga ko war a laaj topp ko ba xam siiwi bi ba xam lan lañ ca wax waaye dégg teel rek daal di commencé tàmbaleewu kenn ku ne di joxe xalaat naan niñ bëgg a def daara ak dañoo jàpp ni loolu moom wax dëgg yàlla moom kenn rafetlu ko waaw te nit ñëpp ami xel nag waaw ñëpp ay informé wu loolu nañ ci bàyyi xel waaw nañ ci bàyyi xel di jël beneen rythme boo xam ne daal bu ñu bëggee lu ñu song daan ko dañuy nekk wenn say nekk genn kàddu waaye mënoo jiital ay nit ba pare ñu nekkal la fa nga leen jiitale te maanaam luñ def lu ne nga lu la arrangé wut nga taxaw ne du noonu ni ñu réformer di taxaw ci jéem a réformer transport bi secteur bu ne ñu bëgg caa dugg mais pourquoi pas ba secteur daara itam ni ñu ko gisee te ku ne xam na ne ni ñu ko gisee demeewul noona ñu war ko jubal de loolu wax dëgg yàlla ku taxaw di ko naan loolu man d'accord ma ci loola dafay mel ne yow moom da ngay dund ca yalwaankat yooyee man de noonu dong laa ko mën a jàppe waaw ndax yalwaan mi da ngaa jàpp ne buñ ko fi jëlee xañ na maanaam sa bamba dootu naat waaw nga taxaw bëgg a taxaw te mu ne maanaam loolu moom duñ ci ànd gis nañ fii man de koñ bii ma dëkk ku ko weddi mën nañ laa wax fi ñu dëkk nga ñëw fi ñu wan la daara joo xam ne xale yi koo ci gis téléphone la yor saa yu match amee Barcelone Real Madrid dañuy ñëw fii di def ay jeu li ñu yalwaan dañ koy carte waat waaw loolu nag yaakaar naa kooku defee na njàng mooma danañ fa amee xam-xam maanaam da ngay nax sa bopp banditisme lañ fay jële ay taxawaalu rek waaw ay yalwaan mi nii ñu koy defee fi mu ne nii actuellement nag kenn ku nekk lambar ji mel ne lu kenn xamul loolu gisul fenn daara fu ne la am réewi arab yi sax ay daara am nañ ay daara mais gisoo leen ñuy def ni ñuy def ah bi internat amagut le problème yi gënoon a bari bi internat amee nit ñi dañuy yóbbu seen i doom ñu jàngal leen correctement ah kon nag il faut buñ bëggee defaraat yëf yi nañu xool maanaam li nga xam ne mooy dëgg ñu défendre ko te yàlla tax waaw ay yenn yi moom daanaka taxul mu am njëriñ ci daara laa juddoog ci daara laa nangam rek ci daara yooyu daal moom ñun ñëpp ci daara lañ jaar waaye la woon démb daal boo ko bëggee saxal tey ne loolu rek mooy continuer loolu moom yaakaaruma ne dana kii mënta nekk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi nuyu waa alxibaadatu wal xidma ñu ne ci biir panel bi ñëpp tàmbale ci sëñ Xaadim mi jëwriñu liggéey bi ak sëñ Xabaan Seeg Jóob ñu yor liggéey bi ak sëñ Sow bi ñoom ñi topp panel bi di ci dugal borom xam-xam yu am solo yiñ ci indi te ñu mën cee jëriñu ñu sant bu baax a baax tey jii moo nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru Safar 1446 ci gàddaay gi nekk tey jii di le 27 avril 2025 xanaa dellu si waat fii ci panel bi di sant suñu borom di sant bu baax a baax tey di jéggulu dikk nag ci waxtaan yi nga xam ne jaar na fi fan yi yëpp muy ci wàllu ba njëngalee ni dañoo bëgg ndongo yi ñu soppi doxin soqi aw toogin ci wàllu mbedd mi su ko defee ñu xool ba xam état itam lan moo ci ay responsabilité am ci mu jàpp leen ndax ku jaboote ñëpp fenn fu ne da ngay xool la nga xam ne buñ koy defee mu jag rawatina ni àdduna jaxasoo fi ndool nga xam ni fu nekk rek la fa xew yaa ngi koy mën a xam fa nga toog loolu moo tax wàll gi nga xam ne moom la tu tànk yi di def muy lenn ci ay kilifa ñu àndal
ñu leen di jàngal muy daara ji te daara moom naka jekk nekk fi ne lépp daara la fépp fu ñuy jàngee rek di fa xamee dara daara la xanaa kay tur yaay wuuteeg nañ koy moderniser nañ koy defee loolu de mooy tax waaye li nga xam ne mooy tout tànk yi wax dëgg yàlla ñu ngi ci sëñ Bassirou Diop mi sëñ Bassirou mi ci suñu kanam ci waxam yi ak sëñ Guèye Omar Guèye ñoom ñi nga xam ne ñoom itam interview ak ñi leen jiitu nag ba ca kaw a kaw bañ ko tàmbalee ba léegi ñi ci yow moo xam ne bu ko woon lu ñuy wate dañuy wax ni ñi ci àndul ci yalwaan moomu buñ ko toppee à 90% d'accorduñ ci ñu bàyyi gone yi ñu ne ci mbedd mi duñu tumuranke lool nag dama ko yàgg di wax ne ni ñu leen di tumuranke nag alxuraan moom teraangaam weesu na loolu daal ndax jamono yu jëkk yàgg ba jafe-jafe di am ak yooyu yëpp loolu d'accord waaye fii ñu toll moom damay wax ni jamono bu ne mën nañ ko moderniser ba gone yi mel ni ñëpp ba tax ñu sawar ci njàng mi bëgg daara yi di jàngi normal waaye da ci am ay responsabilité yoo xam ne si ni kenn ku ci ne da ngay xool lan nga ci yanu diggante way jur yi ñooy yëlëf gone yi ak ñiy jàngale ak ñiy jàng gone yi nag ñoom dañ leen di def loo képp ndax sëriñ daara bi damay wax ni buñ leen taxawul ba nga xam ne la war ca ñoom ba tax ñu mën a toog jàngale amuñu ko bàyyi nañ leen ci ñu ànd ko tumuraanke jafe-jafe yu bari mën naa am waaye bu fekkee ñi nga xam ñoo yor njaboot gee tam ni ñuy def ba tey jii bu sa doom doon jàngi tubaab dañ naa la na sol yére yu baax na sangu ba set na def lépp door a ñëw jàng si bu ko deful danga cay am ñu dàq ko wala ñëw nga am jafe-jafe luñ bëgg a jënd itam dañ lay wax ni la liifar sàngam lañ bëgg nangu ko jënd wala ñu dàq ko te yooyu yëpp da ngay góorgóorlu ba jënd ko kon naka mook alxuraan yi nga xam ne moo gën lépp moom itam kon bu ñu demoon tey jii ba nga xam ne si gone yi dañuy jàng alxuraan te dëgg ñu wàcce ko wàcc waayam kon war nañoo mën a taxawu gone yi ba ñu ci ëpp te it am na ñu koy def nag wax dëgg yàlla ndax itam daara yu baax yaa ngi fi de internat yaa ngi fi di jàngal gone yi jàng bu baax nag xam nañ ci dara di leen toppatoo gone yi nekkuñ ci mbedd mi kenn xamalu leen dara bu ñu dee reere seen mbaxal ak seen sobbee ci seen biaraat fa lañ ne di ko fa reere waaye mbedd bi moom xamuñu leen dara loolu nag kon moo jara waxtaane bu baax a baax ci wet googu waaye nii ñu def nag bu état yëkkatee ni damaa bëgg a moderniser dara ña nga xam ne seen intérêt yi bopp moo ca nekk ñu xëy tëb cëpp di ca wax yu ñaaw wala ñu ciy diaboliser nit ñi wala ñu ciy wax yoo xam ne yu soppi xel nit ñi ak jafaane ko loolu moom lu mat a waxtaane la lu mat a seetlu la nag lu mat a seet la nag ndax fii tool bare na ku ñaa day xeex diine te yow ka kay wax naa ko day xeex diine kookaa ko man fuuf ci diine xam lu mu ca xam rek xam na ci lu këpp ba noppi boole ko di ko pratiquer kon lu mat a teey la ci jekk rek daal di wax di nit ki dafa xeex diine ji wala dafa ñoo bañ wala dafa nangam dañuy xool li ñuy wax lan la gone yi man dama leen a yërëm ñëpp yërëm leen ndax damay wax ne gone yoo xam ne fajar teel nga romb leen solu ñuy dàll bu seddee ñu di ci sedd bi di kof kofi solu ñu mbubb solu ñuy dàll ku leen romb ñu tàllal la loxo loolu itam lu doy waar lu jar a seetaan la gone yi ne ci garage yeeg yëpp comme ni ko ñëpp xamee di ko wax di wut xaalis bu ñu amee xaalis ba am xaalis dem dajaloo ñoom ci seen bopp di def seeni sa looloo tam lu jar a waxtaane la lu koy dindi ñi nga xam ne seen itam gone yi nga xam ne dañuy xëy ba jant bi so mën naa am seen mbir di taxu koo demee noonu ca njàng ma mën nañoo yàgg ci daara ji seen ëlluwa du sori looloo tam jar na waxtaane kon yooyu dañ ko war a sëriñ daara yi ñoo war a jiitu ci kanam ñi nga xam dañu ne ñoo bëgg a duddal alxuraan ak teraangay alxuraan ji ñu yor naka la ñuy def ba gone yooyu yi ci bokkul tey def yu mel noonu jaxasoo ci ñu génne leen ci ba ñu set ci ña bëgg a jàng tey jàng ñu jàppale leen bañ mën a am fu ñu toog bay jàng moo xam dañ leen di tabaxal moo xam dañ leen di def waaye la aju ca njàng ma daal gouvernement participer ca la ci des parents yi participer ci li ci des nag jàngalekat yi yanu ko waaw wàllu koom meeg dund beeg yooyu nag moom loolu parents yi wax dëgg yàlla boo yoroon sa doom ci sa kër sax nag da nga ko jox añ ak reer moom ak fu muy tëdd ca kër ga da nga ko jox loolee nag bu fekkente ne nanga koo jaayante jël loola jox ko sëriñ daara ba te yow nga toog boo bañee reer baax na ba bañee añ baax na te gone yi jàng te yor leen ci condition yu baax looloo tam jar na ko waaye lii nga xam ne dañuy wax naan daara ji dañuy xeex alxuraan moom wax dëgg yàlla di koy xeex mën naa am na waaye am na ñoo xam ne ñoom xeexuñu ko daal am na ñu ko xewul tey gouvernement bi itam ni mu taxawee waxe ko itam naka jekk moom da doon défendre njàng mi bëgg nit ñi yeewu ndax gone yëpp dañoo jàng
dañoo war a jàng ba xam seen diine jàng ba xam seen àdduna ni ñuy liggéeyee ni ñuy duggateeg a génnante ñaari côté yooyu yëpp dañ ko war a xam buñ ci boolee yar ak teggin nag akuk njub réew moomu buñ ko tabaxee dana yéex a màbb waaye yii nag moom buñ ko ci génnee ndax jàngum alxuraanum kese mi baax nañ gone yi am na nu ñuy dem ba ñuy jàng nañ alxuraan waaye nañ ko war a jànge ba am ca xam-xam dëgg ba mu bënn ba ñu xam lañ ca war a wax ak lañ ca warut a wax ak lañ ca war a def lañ ca war a def ba noppi ànd ak yar ak teggin loolu tam yomb ci daal kon nag lu jar a waxtaane la waaye man li ma ciy wax daal moo de nekk ci mbedd mi moom foo dem fekk fa gone yi yor ay seen loxoy kese di tàllal loxo di yëlwaan loolu moom wax dëgg yàlla moom nun rafetluwut ko te it ku ko rafetlu ko ne nag buñ ko seetee ba seet ma yaakaar ni seefi bopp da caani waaye xeex daana taxul ñu koy wax dañoo bëgg ñëpp rek tegu ci yoon gone yi ñu dimbali leen ba ñu nekk borom xam-xam boo léegi ñu nekk ay responsable taxawee diine ji taxawee réew mi ba kenn du fi mën a jalgati yi yëpp mën fee jàkk loolu itam lu jar a waxtaane la ci kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Fallou Diop la woon fii ci Daaru Saam Kër Massar